dañuy delluwaat tuuti ci ginnaaw xaw ma dugg nga ci sànq xaw ma duggoo ci président de la république xaw ma la dugg nga ci wala déet mais dem na Touba dafa naa dugg nga ci sànq de laal nga ko laal nga ko sànq dem na Touba dem na Tivaouane Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem na Touba ba mu fa jógee dem na Tivaouane yàlla rek mooy fal moom suñu borom moom moo yor fal la mu doon moom Bassirou warul intéressé sénégalais yi xam nga lu tax li ñu ko soxlaa mooy mu doon suñu njiitu réew mais li mu doon moom la concerné ëllëg moom la ko yàlla laaj te wala taziru waziratun wizra ukhra sa bàkkaar kenn du ko jël di ma ko solal sama bàkkaar kenn du ko jël di la ko solal waaye bi mu demee dafa def yëfu ndaanaan dafa def yëfu kilifa mooy culture bi mu fekk Touba te may wax ni Serigne Mountakha Al Bassirou Mbacké yàlla na ko fi yàlla yàggal léppam communication la bu ñu fi nee grève de faim ci Ousmane Sonko da ko yónnee tàndarma ni ko waaye dog jot na ci Dakar ak li ko wër yaa ngi may dégg dog jot na ci Dakar ak li ko wër suma xarit suma wóolaree Omar bu Omar na nga ko laaj Seydina Omar wala nga laaj Ndiaga Fall bu Sen TV ànd naag Cheikh Naama Aydara ñu jóge fi dem ba Kaolack seeti Cheikh Mouhamadul Mahi Niass waaye bi ñu ko seetee li ci yéeme laa lay wax de boobu lay jógee Darfour régler seen problème dellu si mais daa yëkkati jaasi jox Cheikh Naama Aydara Chérif kii xam na ni ma mel ci moom taalibeem laa léppam laa macha allah maa ngi koy interpréter ndax surtout rasulillahi la te yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ni aali baytu rasul fu ngeen leen gis da ngeen leen topp bëgg leen waaye woy juróom Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Aydara dafa soppam sama baay imaam oustaz Omar Diaw bu Thiès rahmatullahi alayhi fu mu mës a jàng alquran da daan wax naan sama papa du sénégalais moom arabe yi sax danaan sama papa Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Aydara dana naan sama papa Omar Diaw du sénégalais ndax alquran am benn la su ma saan jàng alquran dañ naan Cheikh Alhaji Abdoul Aziz Dabakh mooy jàng alquran moom Cheikh Naama Chérif bi la daan jël addiye di ko jox ni ko dama jébul ko ci jàkka ja loolu parenthèse rek la waaye bii nga xam ne nag moom la Cheikh Mountakha Mbacké defati ak Serigne Babacar Sy Mansour sama Serigne xalif général des Tidianes yal na yàlla guddal fanam naal bi mu naal ci kër maamam yàlla na ko yàlla mottali jàmbaar juris jooju waaw xoolal Sénégal nee naa la benn bopp lañ maam Maram Mbacké mu jur Ahmadou Fari Mata Mbacké mu jur Mati Mbacké mu jur maam Ousmane Sy mu jur Seydi Hadji Malick maam Maram Mbacké booboo jur maam Balla Aïcha mu jur maam Mor Anta Sali mu jur Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul waaw sëñ Mountakha teeroo Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël kaamil alquran jox ko sajaada ba mu demee Tivaouane waa Tivaouane ni ko jullil waaye déggoo ma waay penda sëñ Mountakha téléphoné wul sëñ Mbaye Mansour sëñ Mbaye Mansour téléphoné wu ko kii jox ko kaamil ni ko institution wu réew mi ne lépp jaar ci yoon sajaada bi mooy réew mi jullit la mu dem fële waa Tivaouane ni ko la sëñ Mountakha wax dëgg la de macha allah lii ku mu waarul soxna Penda lan moo lay waar moo tax am na ci yoo xam ne suñu bëggee réew mi am jàmm dañ ciy noppaloo te ñu bàyyi naxaate bi ndax naxaate baaxul soxna Penda weeru koor seytaane dañ koy tënk te biir koor gi coow li bari woon na diggante influenceuse yi coow li bari wax ju ñaaw ji bari woon ñuy waxante lu ñaaw ku nekk di yàq sa moroom lu ñaaw ñu dem ba ci biir biñ leen convoqué bañ dem wuy ji ba ñibbisiwaat ku ci nekk dangaa toog génn jéggalu ne ñi ngi jéggalu ndax seytaane moo leen ëppoon doole te lépp ci biir koor gi la xewee woon léegi liñ bëgg a laaj foofu mooy ndax jamono ji ñu daan tënkee seytaane ak jamono ji daamul leen ute wala waaw xam nga Jomaay yàlla na ko yàlla yërëm
Diomaye yàlla na ko yàlla yërëm te aar ko te sàmm ko mais bokk na ci yi nga xam ni da cee war a teg tànkam dëgg mooy réseaux sociaux yi man ñooñu bi ma gisee seen i détails ak seen saagante ak xeetu li tax li ma jaaxal mooy la moo tax jigéenu Sénégal vulgaire jeunesse su Sénégal jigéen ñi jeunesse su Sénégal jigéen ñi lan moo tax ñi nga xam ne bakkan ak àdduna rek leen ñor lan moo tax ñu mën a vulgaire te yow ñun la téel sa làmmiñ jigéen baatam warul jóg kaw am na boroom xam-xam yoo xam ne sawtul mar'a xaraamun walaw bi zikrillah baatu jigéen dafa araam donte la day tudd yàlla koo xam ne démb dañoo pinge woon dañoo jëloon pusoog wañ tëj sa gémmiñ nga seen leen xoola ñuy toog te balaa maa dee ku la ci dàq jaayoog taasoog tàccul ak loxo wàcce ci suuf xeesal wala ñuulal wala jaay maanaa tiitaru nga ni du kii di def yoo xamante ni kenn seenu ko ci ji te kaay wax la am na ñoo xam ni bu góor ñi dee takk fi lañ leen di bàyyi bu góor ñi xam nga li gën a neex mooy ngay takk soxna ni kii yaakaar naa ci waliyu mais am na ñoo xam ni takk nañ de def ci ay millions leer na leen ni kii mën ñu ci am waxuma la waliyu mais ginaaru waliyu sax duñ ko ci am parce que séntu woo ko ci taar nga ciy séntu mais taar day jeex am na fi maire yoo xam ne buñ la waroon ñi seen i xase bi ñu nekkee ndaw da nga naan c'est pas possible àdduna duñ ko téewoon jël taar toog ci waaye tey suñ la rombee nga ne non c'est pas possible lan moo leen tax ñuy telli di fu ñaaral ku ne di wane ni am naa oto am naa ay 4x4 am naa ay millions lan lañ fi def ñoom lan lañ fi def moo tax bi leen police wooyee police dafa waroon régler situation bi ak ñoom attention yéenewu ma kenn ñu tëj kenn mais lii moom lu ni mel Diomaye war na cee taxaw bu baax a baax a baax ak gouvernement am war nañoo taxaw bu baax ci réseaux sociaux yi xeet yi fi am xam naa ne am na boo xam ne yowoo ko am na boo yëgul de yéen nga ni jour Korité am na xale yu jigéen ñoo xam ne amuñu sax 17 ans yéen nga lañ doon def pornographie waaw mooy lu ma fi génn yëgoo boobu amoo ko information boobu bi su Korité ah kon ana seytaane bi ñu takkoon waaw moo tax takk nañu seytaane ba takk nañ ko de mais ngénte loo xamante ni yiw la maanaam seytaane ci boppam lañ mën a takk mooy bu fekkee ne yow iblis nga mais noonu lay takkee yonent bi dafa ne iza jaa ramadan futihat abwaabul janna aljana dañ koy ubbi wa sufidat sayatin tënk seytaane weeru koor booy nelaw sax dañ lay bindal tuyaaba naw mu saa yi ma ibadatun weeru koor booy nokki say noy dañ la koy bindal tuyaaba yàlla dafa ci guddi goo xam ne xayrun min alfi shahri 83 ans yu tegal 4 mois yoo xam ne guddi googoo la gën weeru koor li ci nekk ci kéemaan ak i tuyaaba nit mënu la ko wax nga jàng inna anzalnahu fii laylatil qadri secret yi yeccane kenn xamul nu mu toll sa soxna di wasin nga ñëw téyel saar boobu nga xam ni saar boobu moo feeñal secret weeru koor bi nga ëf ko ci biiram mu dem hôpital léegi am doom ci lu sent saar wi li ci laxasu ci kéemaan bari ajaa yow nga bàyyi ba bisu aydul fitri bisu korité nga xam ci la ñu yóbbu dossier yi nga ciy séye ji pornographie suñuy doom suñuy jarbaat suñuy rakk ñoo koy def de mais loolu c'est sérieux c'est pas sérieux moo tax sunu boroom la mu la tere woon avant weeru koor moom la tere ci biir weeru koor gi dafa am rek yu ci am yàlla dafa ni la lekk day dagan na ci yow waaye boo déggee asalaatu xayru mina nawmi araam na ci yow bu lekkati yaa ngi dégg sëy jëkkër ak jabar yàlla ni boo déggee asalaatu xayru mina nawmi araam la yaa ngi dégg naan day dagan na ci yow waaye boo déggatee asalaatu xayru mina nawmi araam na ci maanaam tere nañu la ko dañ la ko tere boog pour ñu amul dégg ndax gars yi loolu la ñuy topp ñoom tere nañ la ko imtinaa anil akli wa shurbi wal jimaa waaye nag heure boo déggee dog jot na ci Dakar ak li ko wër boo ko déggee boo neexee boo jëndee tàndarma naan lekk naan ndox boo soxlaa si soxna àndal ak moom uhilla lakum laylata siyaam wa rafasu ila nisaikum kon loolu dañ ko war a xam
kon loolu ñuy wax ci weeru koor gi nekk na ci Adja weer loo xam dañ ko war a sellal dañ ko war a yàlla dafa bëgg ñu xam lan mooy xiif yàlla dafa bëgg ñu ànd doon benn yàlla dafa bëgg ñu jàppoo yàlla dafa bëgg suñu lépp ñu réunir ko mu doon benn jaxasoo bañ a am yàq bañ a am Adja kon weer la woo xam ni weer wu riche la loolu ñu la wax ci seytaane lu am la mais nit ñi seen bopp ñooy ay seytaane ñooy seen seytaane boobu waaw ñi ma ko sañ a wax nag ñi nga xam ni ñoom weeru koor xalaatuñ ci jaamu yàlla am na ñu ñàkk jom ñoo xam ne wóoruñu mbaxal yi da doon dox resto yi di dox am na ñoo xam ne seen ñàkk jom yam na ci règle ngeen baal maaq mbërëg bi leen di dikkal bu ñu wooree 24 jours mbërëg gi bu ñëwee jaar nañ fa wari am na ñoo xam ne 10 jours la ñuy woor mbërëg bi ñoo ñu jaar fa yooyu yëpp du xeetu jullit jullit li ko yàlla boromam daf koy def ni ko boromam waxee am na ci yoo xam ne nag ñun ñooy créer rek Adja ñooy def ni ñu bëggee waaye yàlla doxaleewul waxeewul sax noonu su ko defee nag ñun ñoo war a defaraat suñu comportement ñooñu nag li ma lay conseillé ci ñoom te du ñoom rek ñoo ne réew mi lëmbe réew mi fàtt nit ñi ci ay TikTok ak man TikTok ni mu ma soofee léegi kon da ngaa bokk ci ñu d'accord pour ñu tëj TikTok non TikTok dañ ko tëj xam nga lu tax parce que TikTok man TikTok am na yu reelu nag mais daf ci am ñoo xam dañoo yi mujj yàq TikTok te mënoon naa neex mais fi mu toll ni tey di su ma ci amoon dogal man dama naan tëj leen TikTok sama benn oustaz nag wax na ma oustaz man ko naa mun ma noo jàllukaay message la man ko wax man ko mais oustaz actuellement ni jamono ji tëj TikTok moo gën ubbi TikTok parce que yi baree yi tukkal àdduna léegi nit ñi fa la ñuy dem di ko fa kari xale yi jigéen ñi xamuñu luy communication da ngay jikki ku jékki-jékki def lu la neex xoolal toog taal sa téléphone ubbi say cër ba sa xol sedd loolu c'est sérieux kooku la ñuy tàkk kookoy albaladu tayyib yaxruju nabaatu bi idni rabbi mais boobu jigéen tojul fenn xoolal ñi ko fi jotoon a def ba tey jii am na ci koo xamante ni heure su ndeysaan su ma fàttalikoo loolu rek ma ni xoolal diw ba yowmal xiyaam cëram yooyu mu wane woon ci internet bi du fay moo tax nit nañu ànd ak seen sago ñi bëgg am ñoo xam ne bëgg bës la yow am nga say million yaa ngi jaay say jaay làqatul jaay say jaay ku ko xam defal say publicité jàpp sa ñaambur waaye lu fi indi ay saagante ndey ku ci xotti bu mel la ku ci yëkkati bu tàmbalee xotti bu daanelee rek xoolal asamaan si yëngatu nga tiit dama la ku ci jàpp laa ba téye te ñoom li ma jaaxal ci seen xeetu saaga yi fa ñuy tudd moo ñaaw na moom dafa mel ñoom seen école bi ñu nekkee primaire di jàng ñoom saaga rek lañ doon jàng c'est pas sérieux dañuy jàpp foo xam ne bu ñu ko tuddee ci cër xool ma tax ndeysaan suñu yaay yi dañuy ko xam ni non dañuy jël ci benn cër bu gën a sori ci nit ka gën a sori ci seen yaay yi tudd ko buñ ko tuddee lañ koy teg yow mën nga fay dem France dellu si waat te ñoom du tax ñu pare ci xeetu ñaaw